wàll weer wi nu nekk xam na kuy borom Touba weer wi nu nekk borom Touba def na ci lu ci benn jaam mësta def weer wi nu nekk ña ca gannaaw ñoo mënoon ñii waaye ña ca gannaaw ak ñii boo leen boolee ñoom ñépp laa la wax kenn jëfu ci lu toll ni li borom Touba jëf waaye ci weer wi ñu nekk gis nga xasida googu par force mu doon générique am na ay xasida yi ramadaan yee sax waaye boo gisee xasida googu di doon générique ci weeru koor yàllaa ko faye borom Touba parce que milieu bi mu ko defee circonstances yi mu ko defee sëñ bi dañuy delloo sunu mbir gis nga ndar gi ñuy dem le 5 septembre sax damaa bëgg murit yi buñ fa demee war oto yu luxe am ay climatiseur bu ñu yeggee ndar ba ni cëpp nan xalaat ñun ki ñu màggalal si fii ci ñun nooy gi mu nooy ci ñëw gi moom nan la fi ñëwee woon baafali yombul woon sëñ bi baafali yombul fa sëñ Tuubaa bind xasida ak yaa xayra day yombul biñ ko jëlee fi ba am ñaari at la ko bind ama xamsata asara wa salaasa mia wa alf la wax 1315 1313 la fi jóge sëñ am 1315 ñu wàcce ko baafali ci ñurux goo xam ni Seex Ahmadou Bamba nee na xóot naa xóota xóot garab yàlla rabbaloo ba xàmmee fa guddeeg bëccëg sax mën naa bañ a dal doomu aadama fa ma ne woon ndax lëndëm godd ya fa amit mën nan laa sam ba nit bu la romboon bu fa nit doon ñëw mën na laa romb te du xam ni kii nit a taxaw nii ndax li war ci sa kaw yére yi nee na ma ne fa ba mu leer ma ni samba na ngi tàggoo ma génn ba jot fu leer sëñ Tuubaa nee na dañ déglu moog weeru koor nee na ma jublu sow di séentu weer bi di séentu weer bi ba waxtu timis dëgmal mu leer ma ni jant sona te weer bi génnul may ñurux ba dellu fan ma wàcce woon julli timis sëlmal di def ay awraat diggante timis ak gee kenn mësuma faa nuyu jëmm nuyu ma ne ko ana kooku mu ne ma maanaam saxaru ramadaan sa borom nee na ma nuy si la te wax la kañ laay fay keroog la samp xalimaam ci daaj ji wax ni yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi ci circonstance yu metti la ko way at moomaat moom la def lii sëñ am doon nettali ba tax sëñ Bay Jaxate ca ma tagg Bamba mu ni ko daan nga mosuk ñax ba ngay mosuk ñax amoo lu dul ñax boobalee Bamba 30 jours tegul cin tegalun ko cin ti bul tëddul mokkoor gi ñun bu ñuy seetaan ci télé yi xasida ak yaa xayra day fin day fekk ñu dressé jàkkaarloog lépp lu nu bëgg clim bi di sedd ñu teg xasida gi ci télé bi mu doon générique gu sahru ramadan yaa xayra day fin ata bil bisri wal madadi di daw ñuy kontaan kooka ko wayoon ca at mam ko waye woon at mooma daa woor 30 jours yoo xamante si ni bu dog jotee xobu garab lay dagg tuccal ko war na ndox mi yàbbi garambaay gi bu xëdd jotee mu dagg xobu garab tuccal ko war na ndox mi yàbbi garambaay gi ba mu am 30 jours bisu kor yi jot muy génn di génn ba jub dëkk ba moo koy nettalil boppam nee na ma jub dëkk bi taxaw ci detti weer jullil yàlla julli kor yi nee na yàlla yebal ñaari njagamaar ndax foofa xamuñu woon kuy defal dara yàlla mosuñoo gis kuy julli su ma kàbbaree ñu ree ba daanu ñu may mokkee su ma rukkooyee ñu ree ba daanu su ma sujjóotee ñu ree ba daanu nee na ma julli ba noppi taxaw foofa ca wéetal yàlla ak borom Touba ak wéetalikoo yàlla ak borom Touba mu taxaw xutbaal boromam ba noppi xamal ko ni yàlla woor naa weer wi nga digle woon wori naa tey julli naa julli korite waaye awma lu ma génne asakay murum koor sa borom ni ko jëlal xurufi xat aflaha man tazakka way ko muhammadu rasulullahi sama soppe bi ak xasida jox ma ko asaka sëñ Tuubaa way xasida ga xurufi xat aflaha man tazakka la Bamba def muuri koor xat sàkk luy riir
xew ci sa biiru njaboot nga toog ba bis ñu tudd waa ji defoon lii tudd la nga xoggali mbagg ni d'accord xam nga ni doo gor de boo gore woon ni déedéet duma moom barke Seexul Xaddiim ki defoon lii te def ko ci circonstances yi war na noo xam ni ku dul moom seenoo ab pëndam ci diggam ak yàlla. lépp lu nuy defal yàlla borom Tuubaa defe na ko noonu góor musu ko nee mën a defe lépp lu ngeen dégg nu koy defal yàlla defe na ko noonu góor musu ko nee mën a defe ndigal yi laa la wax de ba noppi yi ko yàlla may lislaam may ko ko te mu neex ci bakkan mu xañ ko boppam ndax yàlla déggoo ma de gaa yi li leen lislaam may te mu neex ci bakkan dañ koy jël 100%. sëñ Tuubaa li ko lislaam may nga xam ne lislaam may na ko ko diine may na ko ko te mu neex ci bakkan sëñ Tuubaa da koo jaay yàlla bokk na ci toog yegg suuf lu dul jotaayu julli dadaa capp nu rek ndax yàlla ku ko mënul nag du sa moroom. may ma tuuti résisteur bu gënee faible mooy gën waa dama bëgg li may wax mu dugg ci bopp ñi ma koy waxal su amee luy riir ci suuf mën na leen a jàpp li may wax dama bëgg mu dugg ci bopp ñi ma koy waxal dama ni toog yegg suuf daa neex waaye dagan na d'accord ngeen da koo jaayoon yàlla di cappanu